mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faram fàccal li gën a fës si xibaar yi nag mooy ay taw yu ànd ak dënnu ñu ngi xaarandi si diwaan yi nekk si penku réew mi foofee ca Kédougou taw yooyu nag mun na wàlli yaan si ba yegg si diwaan yi nekk ca Kolda waaye ëllëg ci aljuma ji tàngoor suñu nemmeeku fan yi tàngoor soosee nag dinañ desandi di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina si digg réew mi jëm ba si bët gànnaaru réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu oyof yi doxantu si asamaan si lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si sowu réew mi waaye naataal ji mu ngi wan ab asamaan su bëri ndiir yu ànd daanaka foofee ca Kédougou ndiir yooyee nag mun na jur ay taw yu ànd ak dënnu ba tax na su wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar comme nu ko naataal ji wone ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si Kédougou taw yooyee nag mun na wàlliyaan si ba yegg si ca Kolda lu des si biir réew mi nag daanaka ay ndiir yu oyof lañ fay xaarane ndiir yooyu nag dinañ ko nemmeeku si bët gànnaar si digg réew mi ñëw ba si diwaan yi nekk si soow réew mi seddaay guddi si jëm fajar nag du ko tax a sedd loole ndax température yi daanaka du ko tax wàcc loole si diwaan yi nekk si tefe si réew mi sax lañ koy séentoo ndax ñu ngi xaarandi fukki degré ak juróom benn ca Mbuur lu des si diwaan yi nekk si tefe si réew mi daanaka ñaar fukki degré ak ñett dem ba ñaar fukki degré ak juróom la ñuy xaarande si diwaan yooyu waaye si biir réew mi ab tàngoor la ñuy gën a nemmeeku tàngooru guddi jëm fajar dinañ ko nemmeeku si Podor Linguère dinañ ko nemmeeku sa Diourbel Kaffrine Kaolack Sédhiou dinañ ko nemmeeku tam si diwaan yi nekk si penku réew mi ndax tàngoor si daanaka température yi dina jóge si ñaar fukki degré ak juróom benn si gox-goxaan yu bëri dem ba fanweeri degré ak ñaar foofee ca Bakel ëllëg ci aljuma ji comme nu ko naataal ji di wane ay taw yu ànd ak dënnu dinañ wéy du ko nemmeeku ci Kédougou ak Kolda li des si réew mi ab tekkaaral la ñuy nemmeeku daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi ci bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si sow réew mi tàngoor si dinañ ko yëg bu baax si gox-goxaan yi daanaka fanweer degré ak benn nañ ko xaarandi ca sa Ndar ñaar fukki degré ak juróom ñeent nañ ko xaarandi si diwaanu Ndakaaru ñëw sa Mbuur ni ñuy gën a duggee nag si biir réew mi tàngoor si di gën a tar ndax ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ca Fatick ñeent fukki degré ak benn nañ ko xaarandi sa Diourbel nañ ko xaarandi tamit foofee ca Kaolack ñeent fukki degré ak ñaar nañ ko xaarandi ca Louga bu ñuy demee si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu tàngoor si nag dina fa gën a tarati ndax ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent ca Kaffrine ñeent fukki degré ak benn nañ ko xaarandi ca Tamba ñeent fukki degré ak ñaar ca Bakel ca Podor dem Matam foofu tam tàngoor su tar lañ fay xaarandi ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ay taw yu ànd ak dënnu nañ ko xaarandi tey su guddi si diwaan yi nekk Kédougou taw yooyu nag mun na wàlliyaan si ba Kolda lu des si réew mi ab tekkaaral li ñuy gën a xaar daanaka ab tàngoor su tar la ñuy xaarandi ëllëg ci aljuma ji si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi ndax température yi dina yegg ba ñeent fukki degré ak ñeent si yenn gox-goxaan yi mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam